abna u Cheikhi cofeel gaa ngi amul fu mu yam cër baa ngi nii yéena moom seen baay ba mooy sama lem góor lu leen nit gënul seen baay mbindeef yebu ko ci jëf lu baax sunu waaji kenn nit dabu ko daa maandu sellu doxiin daa jub te xam li ko war doonoon ku am jom te xam boppam defoon ku sawar ragal boroomam bëggan boppam te cam sumu gis warmaal ko ngir mat ga ak taaram ba mel ni anas gudul rëyul gëtuloon dum duñ te daa rafetoon daa sol lu weex te gisul taaram ba daa wegu woon suy dox da daa ndanku daawul dox fi suuf maraxan suy xool da daa xool njëm ab xaaluhu rabihan suy ree da daa muñ amul woon jot tayit wutu ko da daa xalaat luy jariñ aalam bi kenn sikku ko soy toog da daa ndànku bismillaahi lay jëfandoo daa mas di weet mas la sàkkuk maas amul waxandoo soy wax da daa gàtt daawul weesu luy farata suy jëf da daa sell daa jub ko ci xam farata daa wóolu woon yàlla kennal Bamba sax ci jubal baatin ba ñoŋ lool te mat saahir sa mus la taqal ku ko jëfal làq ay may faw duñ la bugal daa teela am yàlla lool lum tudd yàlla dogal ku ko